yal na leen ko yàlla may yéen ñëpp. li may dénku sama bopp personnellement di leen ko dénku bokk na ci moytu suukar baaxul te dafay gaañe. fii ci Ndar ak ci réew mi feebar yi fi gën a siiw bokk na ci diabète ak maladie cardiovasculaire. yooyu yëpp diabète mooy maamam moo leen di jur, ak bët yu yàqu ak tànk yu yàqu ak rein dialyse ak yeneen ak yeneen yal na ump jullit. léeg-léeg nga dugg ci kër fekk xale yi di ndékki wala góor gi di ndékki teg taasu café mbaa meew mbaa dute def ci fukki doomu dégg suukar ak juróom-ñeent di dolli war nag naan nii di jeex. xam nga loolu mi ngi mel na ku ubbi sa yaram jël pikiir def ci suukar di chargé suukar di chargé am na fu su fa tolloo yaram bi ak deret ji attanul suukar dafay yàq sa yeneen cër, dem ci xol bi, dem ci bët yi, dem ci tànk yi, dem ci rein yi, nit ki nasax du amati njariñ, doo mënti jaamu yàlla. est-ce que jar na ko? maa ngi leen di dénku waxuma bàyyi suukar mais wàññi suukar. gis nga làmmiñ loo koy yar ca lay màgg. bu sayri ne an nafsu ka tifli in tuftimhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfasimi. nee na bakkan mi mel na liir bu tuuti soo ko tàmmalee nàmp ween day màgg rek di laaj mais soo ko feralee xam ne lii mooy fer mu jeex ci moom. làmmiñ bi da ngeen koy yar. ku daan def fukki suukar defal juróom, ku daan def juróom defal ñaar, ku daan def ñaar defal damit, ku daan def damit bu defati dara. mën nga naan sa dute sans suukar, sa café sans suukar, sa soow ak sa leneen sans suukar te dul wàññi dara te daa gën a wér. di leen dénku di naan ndox mu bare, di hydrater seen yaram, deret ji di circuler, naan ndox. ñu bare duñu naan ndox te ndox moo ñuy dundal. na ngeen di naan ndox. soo bëggee naan ndox nag doo naan ndox mu sedd. ndox mu seddul mooy hydrater sa yaram. sa biir tension bi, température bi mi ngi ci 38 degré ci tàngoor. xoolal fii su ñu amoon bëccëg 38 degré nan la ñuy mel. biir bi loolu fi nekk yaram bi. nga jël ndoxu 5 degré tëmbal ci biir. ñaari yooyu explosion lay def ci biir. ngeen gaañ seen bopp yaakaar ne yaa ngi def lu neex fekk poson ngay dugal ci sa biir yaram. tôt ou tard dafa lay gaañ. ngeen di naan ndox. tàmmal mag ñi naan ndox. ku lekk ba pare mbaa nga naan ba pare nga teg sa butéelu ndox nga naan ko convenablement ba mu jaar ci sa yaram. gis nga boisson yi tudd boisson gazeuse yi gars yi bëgg Coca-Cola di ci naan par ay ñaari butéel par jour mu neex lool mais poson la poson la poson la poson dafa leen di gaañ, dafa leen di gaañ. ngeen bàyyi ci xel. maa ngi leen di dénku al riyaada al badaniya, activité physique. lekk ceeb, toog ci suuf dank ceeb, ceeb bi pare ñu indil la mango ak xaal nga pare teg sa siwo njar ak bisaab ngadd guro sëwanu tàmbale xandoor. xamal ni jot nga sa convocation de jaru salati tey nga def ko. est-ce que xam ngeen ni benn kuddu ceeb équivalence am mooy fukki beggu suukar ak juróom benn. benn kuddu ceeb fukki beggu suukar ak juróom benn. nga jël sa 20 kuddu ceeb paquetu suukar nga añee te bokkul ak la nga ndékkee woon ak mburuma ak beñe yi ci tàkkusaan ak somb bi ak riz olive yi ñu goon. xam nga yii de ay musiba la. suñu xàmme dem gis ñu mu lor suñu amee suñu njaboot
dañ leen wax ni leen moytu leen lii moytu leen lii. maa ngi ñaan ñëpp ñi yàlla may ñu mën sport professeur d'éducation physique yi ñi ci ëpp nañu boole seen yëf jaamu yàlla di social dajale mag ñi ko bëgg ci gox yi ak ndaw yi ko bëgg ak jigéen yi ñuy def ay randonnée waxuma leen ngeen waaxaloo leen ba duñu mën dox na ñuy dox sans bi